أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكي waxtaanu tànneef ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaari ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm dellu siwaat nañ ci seen pencum alquranul karim ñam baaxoo amee rawatina ci weeru koor wi dañ ci daal di dugg rek imaam Alioune asalaamaaleykum. amin waaleykum salaam wa rahmatullah Maguette ñu ngi leen nuyu baax baax di leen ziara di leen balu xaq di leen balaax ñaan yàlla subhanahu wa taala mboolem jéggal tey dogal ngant mboolem borom xam-xam yi ci biir daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara parce que ñëw suñu jotaay alquran ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu leeral suñu kàddu ba lépp lu ñu wax rek muy jariñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imaam Alioune jërë ngeen jëf ñi bàyyi xel pencum alquranul karim ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar Sarif Habib Bousso mu ne ci buntu bi di yëglu imaam Alioune yaa ko wax mel ne tey laaya ji lañ fas yéene dooree bismillahi rahmaani rahim xalaqa samawati bi xayri amalin tarawnaha wa alqa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabba wa ansalna min as-samaa'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim lan lañ mën a déggee ci laaya ji. jërëjëf sëñ Maguette laaya ji am na solo lool bokk na ci laaya yi nga xam ne daf ñuy gën a dàgg rek di ñu fàttali kéemtaan yi suñu borom def ak noonu it ban taxawaay lañ ci war a am kéemtaan yooyu nag moom la yàlla junj ci laaya ji xalaqa samawaati bi xayri amadin tarawnaha ba laaya ji jeex maanaam daal lu ci ëpp ci kéemtaan yi nga xam ne moom la yàlla suñu borom subhanahu wa taala bind ci jaww ji moom la ci wane. jërëjëf ci tënkuug laaya ji li nga xam ne mën nañ ko ci déggee kon dañuy dugg rek ngi ci nga faram fàcceel ñu laaya ji leeral ñu yan kéemtaan lañu suñu borom di fàttali ndax suñu borom moom kéemtaanam yi bari na jamono yu nekk ak yim ci fàttali yan la ñuy indil ci laaya ji. jërëjëf sëñ Maguette tey li suñu borom subhanahu wa taala li ñu indil ci kéemtaan yi mu bind mooy fàttali ñu d'abord ne xalaqa samawaati ndeke moom yàlla moom dong moo bind asamaan ci kenn jàppale wu ko ci waxoon naa la ni juróom-ñaari asamaan la yàlla suñu borom subhanahu wa taala bind waaw wa xalaqnaa wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan juróom-ñaari asamaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom dong nga ko bind waaw amu ci benn coono bi nga koy bind waaw comme ni ko yenn gëm-gëm yi di nettalee di wax ne yàlla bi mu bindee asamaan bi mu bindee ba am ñeenti fan daa taxaw noppalu bi mu noppaloo daal di continuer waat looloo tax bind bi doon juróom-benni fan loola wérul yàlla suñu borom subhanahu wa taala amu ci benn coono moom la neex rek mu def ko ci ay fan ya ko soob kon yàlla moo bind asamaan yi te it bi xayri amadin utalu ko ay jën sëñ Maguette boo doon defar ay mbaar yow di def jën kon kéemtaan gi mooy moom dong yàlla moom kàttan yu toll ni bind juróom-ñaari asamaan ñu ne déet waay ndeke asamaan yooyu juróom-ñaari yëpp benn amu ci ay jën sampuul ci dara ñu ngi taxaw tiim ñu te duñ mës a màbb ci suñu kaw kon loola kéemtaan la. jërëjëf imaam Alioune kon xam nañ benn ci kéemtaan yi muy xalaqa samawaati bi xayri amadin tarawnaha muy suñ borom bind gi mu bind asamaan ci juróom benn fan waaye tamit bind gi nga xam ne maanaam amul dara loo xam ne danga ne maanaam moo ko téye kon bi xayri amadin tarawnaha kon benn ci kéemtaan yi rek doy na sëkk buñ ci yaataloon wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum moom mooy lan. jërëjëf kon mën naa ne ñaari kéemtaan lañ noonu mooy bind asamaan ba noppi te amul amad amul jën yu ko tee wa alqa fil ardi rawasiya borom santaane tamit moo samp ci suuf si moo ci samp ay montagne yoo xam ne ñoo téye suuf si
xam nga ni montagne seen rôle mooy ñuy téye suuf si. boo demee ca suuratu Naba da ngay gis mu ne la wal jibaala awtaadan yàlla nee na moom moo def montagne ñuy watad nag arab yi bu njëkk buñ daan defar ay xayma seen mbaar yooyu am na lu ñuy daajee mbaar yi ba mu téye ko lu mel ni ak weñ la wala pont nga xam ni moom la ñuy daaj ci suuf si nga xam ne mooy téye mbaar mi kon gis nga watad li dugg ci biir moo ëpp foofu li génn. montagne nit noonu la demee fi ne montagne yi ngay gis li ñu njool kawe li nekk ci biir suuf moo gën a gudd foofu mën naa la jox exemple ci montagne bu ñuy wax le mont Everest àpp nañ ne sax mooy bi gën a gudd ci àdduna bi wax nañ ni li dugg ci biir suuf si rek daanaka mat na 9 kilomètres xam ne 9 kilomètres ci biir suuf kon montagne boobu li dugg ci biir moo ëpp léegi noonu pont gis nga boo jëloon sab dénk daaj ci pont li dugg ci biir moo ëpp ak lu mënti des ci kaw it li dugg ci biir daanaka mooy ëpp montagne yi nag taxawaay boobu lañ am ci kaw suuf ngir lan lañ ñuy fegal nag an tabida bikum ngir bañ suuf si sànk ñu kon suuf si dina tasaaroo dina ndax suuf si day bouger kon dina màbb ko defee ñun ñu daal di alku kon gis nga montagne yi loolu nag bu ñu demee ba yemal xeamat la ko yàlla di dindi wa suyyiratil jibaalu daal di leen di doxloo déplacé leen ko defee seen rôle boobu dootuñu ko géewati. jërëjëf mu bokk ci kéemtaan yi nga xam ne war nañ cee xalaat bu baax a baax ngir mën a gën a sant suñu borom. wa bassa fiha min kulli dabbatin moom mooy lan. jërëjëf sëñ Maguette léegi kon gis nga ne kon sunu borom subhaanahu wa taala bind na asamaan te dafa ciy jën daal di tàllal suuf si daal di ci samp ay montagne ba tax duñu mën a alak léegi nag mu daal di jël lépp luy dukkat daal di koy tasaare ci kaw suuf doomu aadama yi jël rab yi jël bépp daaba rek daal di koy wàcce ci kaw suuf loola it bokk na ci kéemtaani yàlla yi waaw ndax nam leen méngaleeg suuf si ba mën fee dund nga xam ne jege suuf si lool ñenn ñi daanaka seen digg ak suuf diggante bu gàtt la jege suuf si lool ñi di dox ci kawam ñi di ci raam ñi di ci direeku ñi di ci wat ngu lu ne ñoom ñëpp mu méngoo leen mu fexe ba seen dund méngoo ak suuf soosu loolee ci kéemtaan la moo tax wa bassa fiihaa min kulli daabbatin loolee it bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala def na ko. jërëjëf Imam Alioune kon day mel ne laay ji suñu borom wan nañu ci kéemtaan yu bare bari yi nga xam ne def na ko. loolu lépp nga ngir bëgg borom xel yi xalaat ci te benn kéemtaan bu ci nekk rek bu ci doomu aadama bi xalaatee dana war a tax mu gën a mën a wéetal borom bi subhanahu wa taala. wa anzalna mina samaa'i maa'an mooy ban kéemtaan. jërëjëf kon gis nga kéemtaan yooyu noonu yëpp léegi nag wa anzalna mina samaa'i maa'an subhanahu wa taala mooy boole maanaam ngelaw yi wal dégg nga maam ay niir maanaam ngelaw yi ñooy buux ay niir yi daal di jaxasoo ñu ne niir wu góor waa wu jigéen wa jaxasoo nan daal di jur ndox gis nga ca suuratu Naba ba tey wa anzalna minal mu'siraati ci ngelaw la kon ca ngelaw la déparé kon ci biir wax jooju kéemaanu ngelaw mi ngi ci kéemaanu niir mi ngi ci waaw kéemaanu ngelaw mi ngi ci kéemaanu niir mi ngi ci ko defee nag wa anzalna minas samaa'i maa'an ko defee ndox ma daal di wàcc yàlla suñu borom mooy wàccee am ndox ñu daal di koy tuddee taw muy ndox moo xam ne suñu borom def na ci yërmande ju bëree bëri ndax mënoon naa diis noo xam ne ku mu dal nga gaañu mbaa mu doon matière boo xam ne tamit ku mu dal rek nga daal di dégg nga maam lakk wala muy taal ay kër wala muy màbbal nangam ak nanga bàyyee fi mu ne mën nay taw sax nga génn ci biti di sangu kon ndeke taw bëri na fu ñu koy tuddee sax rahmatullahi yërmande yàlla waaw yaa ngi dégg
kon borom bi subhanahu wa taala kon moo wàccee taw foofu noonu ci jógee ci kaw asamaan wàcc ci suuf bu ko defee nag yàlla daal ci saxal gàncax yi fa ambatnaa fiihaa min kulli zawjin karim bu ko defee nag taw bi jur gàncax yi foofa it kéemtaan bi ci nekk mooy benn taw boobu benn xeetu ndox la waaye meññal na lu saf xorom lu saf kaani lu saf suukar lu weex lu nangam ak nangam te benn ndox la anzala mina samaa'i maa'an fasaalat awdiyatun bi qadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya benn façon ndox la kon loolu laa ci bëgg a wax gis nga kéemtaan yi ni mu dajalowee ci benn laaya ji bëri ci lool tëjee ko nag fa ambatnaa fiihaa min kulli zawjin karim. jërëjëf Imam Alioune mel na ne anzalnaa mina samaa'i maa'an képp mën naa jël waxtaan wu yaatu ndax li ci daje ci kéemtaan ni mu baree lu jiitu sax xalaqa samaawaati bi xayri amalin tarawnaha wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamida bikum wa bassa fiihaa min kulli daabba waaye buñ jëloon wa anzalnaa mina samaa'i maa'an rek dana doon waxtaan wu yaatu waaye leeral yi ñu ci indi manes na ci teg loxo man ci jàngat gën cee xamee kéemtaanu suñu borom ndax ndox mi jóge ci asamaan di wàcc ci suuf rek li nga wax rek bu fekkee woon ne matière bu doy waar la bu nit mënta dékku moom génn àdduna doomu aadama mënoon na cee yomb ak li daje ci bu taw amee lépp li muy ñoral lu neex lu naqari mi ngoog lan mooy anbatnaa fiihaa min kulli zawjin karim. jërëjëf sëñ Maguette noo ngi jégalu ci yéex gi dañ doon julli mel ni wa ambat wala boog fa ambatnaa ginnaaw ba suñu borom defee loolu yëpp ci xalqu samaawaati bi xayri amalin maanaam bind asamaan yi te utalu leen keno daal di saxal ci suuf si ay montagnes yoo xam ne ñoo téye suuf si ba tax duñu faatu wala duñu alku daal di fi tasaare ci xeeti daaba yëpp daal di fi wàccee ndox moo xam ne ndox mu barkeel la bu ndox mi wàccee nag fa ambatnaa suñu borom nee na kon ci lay jëmbatee nag ci suuf si foofu min kulli zawjin ci xeeti gàncax yëpp yu baax lool karim yu baax lool kon gis nga ndeke mujjantal gi lépp day dellusiwaat ci ñun doomu aadama ndax ñun ñoo koy jariñoo yéen ñi dañ koy lekk yéen ñi dañ ciy féexlu yéen ñi ñuy noyyi xetam gu neex gis nga aay bi li ci dajaloo ci ay xéwal bari na lool sëñ Maguette noo ngi jégalu. jërëjëf Imam Alioune wa anzalnaa mina samaa'i maa'an fa anbatnaa fiihaa min kulli zawjin karim tey jooju laay lañ indi woon doon ci waxtaan waaye mu mel ne lu bari jàngatee nañ ko ci kéemtaanu suñu borom yi nga xam ne xamal nañu ko benn bu ci nekk rek doomu aadama mën cee xalaat bu ci xalaatee mën cee gën a wéetal suñu borom subhaanahu wa taala kon ci laay jooju la ñuy yem tey incha allah di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp ak jariñu di jox ak yéen daje ci beneen jotaay incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.